Ousmane Sonko tey acca teewlu leen waaw tey lii bu amul moor rek dina ma tey lii bu amul moor Sénégal wallahi léegi dina ma bett tey bu amul kulunaa bu arrêt cardiaque kulunaa yaa ngi arrêt cardiaque instant yi kulunaa ñu ngi arrêt AVC déglu leen rek. ñu teewlu kàddu yi xale bi wax ci Ousmane Sonko. ma la gisee. ndeysaan. loolu sama xam la xam na sëñ Tuubaa dëgg na ci yow boobu laa la bëggal sama bopp sëñ Tuubaa boobee ak sa jotaay bi xam na ci yow boobu laa la bëggal sama bopp sëñ Tuubaa boobee ak sa jotaay bi. may tàmbali vidéo bi. ndeysaan déglu na rek général Serigne Touba bi. déglu na rek. ndeysaan. loolu sama xam la xam na sëñ Tuubaa dëgg na ci yow boobu laa la bëggal sama bopp sëñ Tuubaa Mbacke Balla jërëjëf. boobee ak sa jotaay bi xam na ci yow boobu laa la bëggal sama. ñu teewlu kàddu yi xale bi wax ci Ousmane Sonko. ma la gisee. ndeysaan. loolu sama xam la ndeysaan xam na sëñ Tuubaa dëgg na ci yow ndeysaan. boobu laa la bëggal sama bopp sëñ Tuubaa non lii sedd na xol mu ne bu mu gisee Ousmane Sonko mu xam ne dëggantaan Ousmane Sonko sëñ Touba dëggu na ci moom te mu xam Ousmane Sonko ñu xoolal kàddu yooyu rek Mbacke jërëjëf déglul kàddu yu rafet yu baax yooyu rek yu mu seedal Ousmane Sonko ku tedd ki xalif général des Mourides yàlla du nit moo tax ma wax leen fii Ousmane Sonko ku ko moytuwul xool leen kaamil jukki kaamil yi nga xamante ne tey sëñ bi jox na ko xalif général des Mourides ban politicien moo mës a dem Touba ba ñu jël ay jukki kaamil di la ko jox ay valise ay téere ay xasida ñu ko koy jox di ko jox Sonko di ko ko jox xale bi di ko jox ban opposant sénégalais moo mës a dem Touba sëñ bi jël ay xasida ay téere kaamil ay jukki di ko jox Ousmane Sonko naan ko yow Ousmane Sonko bi ma la gisee ma xam ne sëñ Touba jeex na ci yow ma yàgg laa dégg xam ne ku baax nga xar ma noppi sax quoi parce que sama xol dafa fees may bañ a daanu leer quoi ah xam nga seede yi bu ko keneen waxoon ñu manipuler bu ko keneen waxoon ñu ne lu dëgg ah lii de xale bi moo ko wax macha allah Mbacke Balla xale bi moo ko wax de ci kanam Ousmane Sonko Ousmane Sonko aussi wax ci kanamam léegi nag yéen ñi nga xamante ne ci ay manipulation ngeen di dox du dëgg ah weddi leen live leen ngeen weddi yéen ñi nga xamante ne lu ñu def ngeen du dëgg xanaa ñemewu leen wax lii iyaa la jamono jooju xale bi di wax loolu Ousmane Sonko di ko jox ay affaire jamono jooju résultat yi génn na ca ONU Macky Sall jël avant d'arrêt gis nga yàlla de Macky Sall tey jamono ji ñuy teral Sonko ca Touba jamono jooju Macky Sall ñu ngi koy toroxal ca ONU mu ngi jël avant d'arrêt résultat yi génn na Macky Sall di jël avant d'arrêt kunu naa yi di saaga commando bàyyi ci laay fan gis nga mbiru yàlla de tey bésu mbégte la jamono ji ñuy waajal màggal jamono jooju kunu naa yëpp a ngi mer parce que seen président baa ngi jël avant d'arrêt parce que yàlla mu ngi toroxal Macky Sall gis nga yàlla mbiru suñu borom nu muy demee moo tax booy àndal ak dëgg booy àndal ak yàlla booy nekkal ci lu yàlla gërëm mais bés dina ñëw di nga wiccax sa loxo te su ma xamoon tey lii moo dal Macky Sall képp ku ànd ak tey Macky Sall Touba kontaanoo teraanga ju xale bi jagleel Ousmane Sonko sax bernde yi sa xol du neex te ñi ma wax ana waa APR Touba kenn du wax boo waxee wax da ngay mëkk sëñ bi mooy teral Sonko waaw te moom nga yaakaar nga ànd ak moom déet Baye Fall kay nañ la ni kaay jógal amul ay wax la sëñ bi moo koy bari def di ko teral waaw moo fi toogal sëñ Touba Cheikh Amadou Bamba waaw ngeen di mer c'est pas les marabouts c'est Dieu li kay ku ci nar a wax moom sëñ bi ngay waxal du commando baay ngay waxal man moom mën ngeen maa saag mën ngeen maa xas mën ngeen ñoo wax lu ne mais tey
Mbacké Balla Ousmane Sonko mu sell mi la Macky Sall moo jël avant ndaare bindal leen ma ko ci commentaire yi avant ndaare résultat yi génn gu Macky Sall moo jël gum avant ndaare tey la résultat yi génn avant ndaare bindal leen ma ci commentaire yi Macky Sall avant ndaare 5e la jël 5e position waxoon naa leen fii ci sama live ma ne leen waxoon naa ko fii ma ne leen Macky Sall lu ko indi woon Sénégal du ONU dafa ñëw pour préparer sa candidature en 2029 mais ku fëgg Macky Sall xaaju guddi ne ko gañe nga ONU dana naan du dëkk peut-être yéen la nekk fii di nax di bël di nangam sàngam mënta nekk fii laa ko waxoon sama live bi ma koy wax kan moo ko fekkee bi ma koy wax ku ko fekkee ci yéen taxawuma fi ne leen Macky Sall du laal dara waxuma ko fi sama live barke Cheikhou Tidiane te vidéo baa ngi sama compte TikTok dara du leen rëcc abonné leen ci commando Baye ñun du ñu waxatu mën ngeen vaar ku ne mais man du ngeen ma vaar waaw avant ndaare wax naa ko wala waxuma ko fii toog naa fii wax leen Macky Sall du jël dara avant ndaare la jëm avant deuxième sax du ko jël wax naa ko wala waxuma ko wax leen rek xam nga man contre ma Macky déedéet contre ma njabootu Macky wala nangam mais ni mu géré woon Sénégal la contre il faut que ngeen xam ko nu mu téye woon réew mi bew gars yi ànd ak moom réew def lu ko neex di tëj di rey di padd di rey ñun loolu la ñu contrer il faut ngeen xam ne ñun dañuy def politique la gestion ñu jox la réew nga moom la réew bi sa moomeelu ndey la sa moomeelu baay la ngay jàpp ay nit di tëj di dugal kaso di rey tey kii dee na Parcelles kii dee na Bignona kii dee na Ziguinchor kii dee na Sédhiou ngay jàpp ay médecin di tëj jàpp ay docteur di tëj jàpp ay professeur di tëj jàpp ay jàngalekat di tëj jàpp ay sëriñ di tëj imam Aliou Badara Ndao Sidi Lamine Niass keneen ak keneen ñépp nga tëj ci kaso ku wax nga tëj lii la ñu contrôle ci Macky Sall nguuru Firawna bi mu yore woon kon tey Macky Sall moo jël avant ndaare wala sax ndaare bind leen Macky ndaare bindal leen ma Macky ndaare sax ci commentaire yi ndaare kon donc nag bu la yàlla dencee réew mbiru Macky Sall bi ki fi nekk daf cee war a jàng de ki toog nii jamono ji ak war a jàng ci li daal Macky Sall fu mu ne ki toog nii war na mën a jàngal lu bëri pour bu jeexalee wallahi lesi parce que jamono ji nga xamante ne ki ñu doon toroxal Ousmane Sonko mu ngi Touba tey sëriñ bi di ko bernde sëriñ bi di jox Sonko ay cadeau waa Touba di kontaan Ousmane Sonko toog ci kaw fauteuil bi jàkkaarloog sëriñ bi naan ko Mbàkke maa la bëgg sëñ bi naa ko maa la raw ñu jàkkaarloo di ko jox ay cadeau di ko bernde jamono jooju Macky Sall mu ngi jël avant ndaare ca ONU à la veille de Magal Touba Macky Sall jël avant ndaare nga xam ne weer bi suñu bokk mu lu nga def weeru mbégte weeru mbégte la non weeru mbégte bi mais am na ñoo xamante ne kulunaa yi moom du weeru mbégte ci ñoom kulunaa yaa ngi AVC instant yi kulunaa yi tey kenn du nelaw ci ñoom ndeysaan weeru mbégte la mais yéen kulunaa yi weer bi du weeru mbégte ci yéen affaire bi ñuy joxe nii di def ay café du mu tudda di sax foo tourné gars yi di joxe ay café gi mu tudda di wax le ma ko ci commentaire affaire bi suñu mbokk murid di joxe cadeau café gi lu mu tudd safar jërëjëf Seex safar mooy lan safar mooy mbégte safar mooy ay si yoo xamante ne lépp lu baax mooy jaayante bi mooy lépp luy béggee bànneex jamono ji kulu naay moom tey amuleen bànneex parce que seen leader bi moo jël avant ndaare ci safar ci 18 safaru sëñ Touba yi ci à la veille Magal Touba kulu naay tey seen xol du neex seen président bi nekkoon di toroxal sénégalais yi di tëj sénégalais yi tey mu ngi jël avant ndaare Macky Sall ci safar gi jamono yooyu Ousmane Sonko ñu ngi koy teral Touba Ousmane Sonko ñu ngi koy teral Touba sëriñ bi xalif général des mourides di ko may ay téere kaamil waa ku bon dañ la may ay téere kaamil ay xasida ay valise allahu akbar kabira ay valise xaaral ma woo leen non man waa Touba j'aime bien ku tedd ki Mbacké Balla jërëjëf dundal welal leeral c'est pas les marabouts c'est Dieu tey de benn kulu naa du wax ah bu ngeen mënee wax du man moom mën ngeen maa saa garaaw mais su ngeen amee lu ngeen wax dem leen Touba bu ngeen amee li ngeen di wax da ngeen di dem Touba wax ak kii teral Sonko bu ngeen amee li ngeen di expliquer da ngeen di dem ngeen lijjanti loolu ki koy berndeel di ko teral ngeen lijjanti ko ngeen xool Baye Fall yi ndax Baye Fall yi dañu leen réglé da ngeen ne cocc
waaw dem leen foofu jëmali jënd Baye Fall yi Baye Fall yi moo amul caaxaan de laa ilaha illallah taal leen seen laay bi da ngeen di taal laay bi ngeen ne lii am neexu leen ngeen xool ah waaw taal leen laay bi ngeen deko ngeen ne lii dara bu ñu teral Sonko d'accord bu nekkee am ngeen fit rek bu nekkee am ngeen fit kañ da ngeen di taal seen laay bi ngeen ne lu ñu beral Sonko neexu leen comme que réew mi ñu ne ko moom gars yi may leen ay cadeau ay kër partagé leen waaye partagez le live s'il vous plaît tapotez partagez le live tapotez et partagez le live na gaaw tapotez et partagez le live ah kon loolu xoolal ma lii rek xoolal lii Deyse Kalla Touba la Touba ñëw non jërëjëf sëñ Touba non est-ce que ah xaaral ma tegal leen ngeen déglu rek Ousmane Sonko de ñu ngi koy teral ca Touba di ko berndel jamono jooju Macky Sall mu ngi jël ndaare ca Oni waaw waaw am na ku dem Touba barke démb de gisul kenn attends rek loolu nag ñu ngi fëttali fii sëñ bi. déglu leen kàddu Sonko yi Sonko lu mu wax ci kanamu xalifa bi ngeen déglu Sonko lu mu wax ci kanamu xalifa bi déglu leen. loolu nag ñu ngi fëttali fii sëñ bi fii léegi ñoo ngi fi soobee yàlla dinañ ànd ak yéen ci sàmm orma dëkk bi sàmm orma dëkk bi moo tax léeg-léeg sax dinañu ragal ñëw ci dëkk bi. déglu leen rek. suñu xel dina ci nekk ñu am yéen waaye dañu ragal ndax léeg-léeg nit ñi mënoo leen maîtriser. est-ce que ñenn ñi dañoo xaw a xër dinañu def lu xaw a ëpp nit ñi ne moom la fekk wu yëgu sàmm orma dëkk bi ak xam li dëkk bi laaj li mu bëgg li mu nangu ak li muy tere loolu mu ni am na ku ñu xam kon loolu ñu ngi koy seedewaat fii di daaneel kàddu nag ci dalal seen xel ndax dégg nañu seen kàddu ci lépp lu jëm ci jàmm te biñ leen xam ba léegi kàddu googu musul soppi jàmm nag ci la lépp xaj. patriote yi def leen demande ma jël leen patriote yi def leen demande ma jël leen def leen demande ma jël leen tey seen feet la ah moo fi xew def leen demande ma jël leen patriote tey seen feet la te da ngeen di béggee. kanam bu wuteeg gi jàmm jooju nag amul ku ñu ko gën a bëgg amul ku ñu ciy gën a dox. ndeysaan te ku ñuy déglu saa su ne est-ce que dañuy wax njaboot gi bu leen nit xosee sax romb leen ko ne ko salaam bu leen nit dóoree ne leen ko salaam bu leen nit xasee ne leen ko salaam ndax bu dul dara jullit dafa war a bëgg jàmm rawatina nag bu dee ci li ñuy yëngatu moo ko doon misaal dama naan bu doon ab baykat waajal nga sa doom ndeysaan bay nga ruuj nga ji nga taw fekk na la ci dënd fekk na la ci jafe-jafe ju ne fekk na la ci ba mu des su dul góob gëm naa ne ñun ci foofu la ñu toll. est-ce que non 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 lii kii da nga koy déglu rek Ousmane Sonko kaddu yi rek patriote yi war ngeen mën a dal war ngeen mën a dal ngeen tey quoi kaddu yi kese war ngeen mën a dal ngeen tey léegi dañuy déglu sëriñ bi un peu ngeen def leen demande yi ma jël leen ah patriote yi yéen seen bés la ah dugg leen ngeen bégee ngeen dugg ngeen bégee Macky Sall jël na avant ndaare ca Oni Ousmane Sonko sëriñ bi xalif général des Mourides mu ngi koy teral ca Touba kontaan leen jubilé leen yéen a moom yéen a aaye yéen a borom dëkk bi waaw c'est le karma c'est le karma am na ku ko bind c'est le karma moo tax yàlla du nit barke rasulillah déglu leen lu xalif bi wax Sonko. kàddu yi xale bi wax ci Ousmane Sonko. boo la gisee ndeysaan. loolu si ma xam la xam na Sëriñ Tuubaa dëggu na si yow boobu daal bëgg na sama bopp Sëriñ Tuubaa. mu ne Ousmane Sonko bi ma la gisee doole ci ma xam la ma xam ne Sëriñ Tuubaa dëggu na ci sa xol boobu laa la bëggal sama bopp man ku tedd ki Mbàkke lii ku lu ci mbindeef mën waa léegi ku ci mer ci yéen
bi ma la gisee doole ci ma xam la nan la ko xamee ci kombaam ci xeexam ci jaayanteem ma xam ne sëñ Touba dëggu na ci sa xol boobu laa la bëggal sama bopp waa léegi lii yéen ñu ñuy saaga lii lu ci nit mën xalif général des mourides moo wax lii Ousmane Sonko waa léegi yéen ngeen bëgg ñoo saaga ngeen bëgg a mer ñu dégluwaat. ñu teewlu kàddu yi xalif di wax ci Ousmane Sonko. boo la gisee ndeysaan. doole si ma xam la sëñ Tuubaa dëggu na si yow boobu daal bëggal sama bopp sëñ Tuubaa boobee ak si tey bi xam na si yow boobu daal bëggal sama bopp sëñ Tuubaa allahu akbar. boobee ak si tey oh non man instant xaar ma noppi sax balaa may xaal parce que su ma xaalee damay toj fii yëpp su ma daanoo leer fii man attaque bare na non gars yi jël patriote yi daf leen demandé ma jël lu ma ci gën a ñu neex xam nga le 30 juillet daa amul muy tekki dinaa ci ñëwaat wax leen 30 juillet bi lan lay tekki dinaa ci ñëwaat. am na non est-ce que war naa wax sax xam nga 30 juillet bi daa am mu tekki mooy le 3 3 plus 0 égale 3 muy 3 bi tey lañ foofu le 3 moo war a nekk màggalu Touba le 3 moo war a nekk màggalu Touba tey leen 3 boobu dinaa ñëwaat expliquer leen 30 juillet boobu la ñu humilier Macky Sall ci ONU muy tey mu jël 5e fi nga xamante ne mooy EG de l'ONU lii nag baatin la naa la expliquer lu doy waar ci mois de juillet janvier février mars avril mai juin juillet bi taxawee 7e mois ñu war a dugg ci mois de août xaaral ma jël kii président Diomaye moo tax Diomaye jàmm la woote lii dafa rafet lool xam nga lii yëpp bu ko waxutoon tey ñu bëri mënoon nañ ci làngaamu mais da ko leeral wax ci lu leer nañ moo tax kaddu yooyu yëpp xam nga ay mag ñu baax ñi bu ñu génnee àdduna da ngay indi ci seen kaddu di teg ay ñoom suñu maam Cheikh Mouhidine Samba Diallo suñu Serigne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Oustaz Barham Diop seen waxtaan yi da nga koy teg di ko déglu kon nit aussi ay ñoom Thomas Sankara ñoom Nelson Mandela kaddu yu baax dañ koy teg ñu xam kaddu yi kat ñu baax ñi ñoo ko doon wax lii lu am solo la kon gars yi da leen di génnee kaddu yu baax yi nga xamante ne mag ñi def nañ ko wax nañ ko ngeen koy teg xale yi di ko jëriñoo parce que ça l'appelle l'histoire nit bu waxee lu baax seede lu baax da nga koy tegaat rek lii lu baax la. doo dégg Ousmane Sonko détourné la. dëgg la. doo dégg Ousmane Sonko est corrompu. doo dégg Ousmane Sonko franc-maçon la. doo dégg Ousmane Sonko homosexuel la. li ci des mooy un bon frère. doo dégg Ousmane Sonko détourné la. doo dégg Ousmane Sonko est corrompu. doo dégg Ousmane Sonko franc-maçon la. doo dégg Ousmane Sonko homosexuel. macha allah mais sans Ousmane Sonko sax yal nañ yàlla musal ci yooyu yëpp yal nañ yàlla musal ci détourner l'argent du contribuable sénégalais yal nañ ci yàlla musal yal nañ yàlla musal ci nekk franc-maçon wala góor jigéen wala homosexuel wala lu muti doon képp ku teew ci live bi di kàddu yi son excellence wax seedal ko Ousmane Sonko ñun ñëpp yàlla ne leen ci yàlla musal yéen tamit parce que lii mooy jullit kon gars yi tey lii lañu indi woon ci live bi di leen jaajëfal yéen ñëpp respect rek yar ak teggin di jaajëfal gars yëpp ñu waajal màggal bi dem ci jàmm ñëw ci jàmm di ñaanal yàlla aussi suñu frères yooyu ñoom Satou Ba Lamine ñu daaru yàlla ñu génn ci jàmm ak salaam ci lu ñu nekk oustaz Thiep ñoom ñëpp wax génn ci lu ñu nekk lii nii di ñaanal aussi patriotes yi calmez-vous les patriotes calmez-vous les patriotes calmez-vous les patriotes voilà calmez-vous dal leen tey leen jarul yenn yi jarul affaire yi l'essentiel nañ organiser élection yi kese loolu la ñuy ñaan élection législative yi di ñëw ñu organiser ko ci jàmm ak salaam askanu Sénégal tànn kan mooy nekk maire commune bu ne tànn man moo Kaolack maa ko moom maa ko samp incha allahu rabbi mairie de la ville de Kaolack moom commando Baye moo koy jël bu soobee borom bi moom jarul sax yàkkamti Kaolack moom bu ñu organiser élection yi 8h midi ngeen dégg monsieur le maire commando Baye
ak ça monsieur le maire commando Mbaye kon incha allah loolu la ñuy ñaan ak élection locale yi ñu organiser ko nu mu gën a gaawee élection législative yi ñun daal jàpp calendrier électoral bi kese la ñu koy ñaan yàlla jàppale gouvernement président Diomaye bi Al Amin Lo yàlla jàppale ko ci jàmm ci gouvernement bi ba 2027 ñu gagné leen yàlla jàppale leen ñu géré ko ci jàmm ak salaam ba 2029 Ousmane Sonko jël Sénégal nekk président de la République Sénégal réew mi réewu jàmm la nañ organiser élection ci jàmm ak salaam réew mi réewu jàmm la na ñëpp bokk boobu ba léegi nag maa ngi wax ngeen ne pat kenn partagé wul sama live bi boobu ba léegi maa ngi wax ngeen ne pat kenn mayu ma ay cadeau ay kër ngeen may xool boobu ba léegi maa ngi wax plus de 4 heures de temps ngeen ne pat amul kenn ci yéen ku ma jox ay cadeau ay kër ay fleur kon yéen tamit samay abonné samay followers yi amalu leen ma benn njëriñ parce que yéen a ngi ne pat di ma xool merci Aïda Sall merci complexe kër Baye Lamine alimentation Baye Niass nekk fii di reetaan rek Aïda merci nii la waaw nii la mais ngeen ne pat rek di ma xool lii mën nañ ci continuer aussi est-ce que réellement mën naa continuer di live di leen jox xam-xam international géopolitique Sénégal ngeen ne patt su may waxee Iran États-Unis ngeen ne patt di ma xool su ma waxee Amérique Israël ngeen ne patt di ma xool su ma waxee ci Sénégal ngeen ne patt di reetaan di ma xool kon yéen ban njëriñ ngeen ma amal yéen ban njëriñ come on abonné leen ngeen partagé live jox leen may cadeau ay kër ay fleur damay miir pour l'instant nii kii ne day miir Adam si nee na da ngay miir xanaa da ngaa nekk kii en état de grossesse jigéen ju ëmb de muy miir xaaju guddi bu nekkee 6 mois 7 mois de grossesse nga def 8 mois moom da ngay miir xaaju guddi da ngay doxantu tuuti bu nekkee biir bi xaw naa da ngay doxantu ci salle bi nga nekk noonu quoi tànk yi ñooy jàpp moo tax ngay miir quoi xam naa bu nekkee jigéen ju wérul nga moom da ngay miir da ngay doxantu ci salle bi da ngay génn salle bi doxantu tuuti couloir yi xam naa tëdd bi ngay tëdd di seetaan laay benn yoon la bu nekkee jigéen ju wérul nga loolu moo tax ngay miir quoi xaw ma ndax jigéen ju wérul nga nag wala wéroo dama la jox exemple rek parce que c'est 3 heures du matin 2 heures jigéen buy miir moom jàppale da ngaa ëmb naa nekk jigéen ju wérul loolu kese la dama lay tegtaan rek nga def ko nga baal ma àq nag jaajëf léegi tey lii laa indi woon ci live bi Aïda Sall kontaan naa ci yow tamit sama xarit bi jaajëf kontaan naa ci yéen yëpp Aïda wala Aïda bi kii yow nekkoo jigéen ju kii Xaadim maa ngi lay bëgg bu baax a baax di kontaan ci yéen xam naa gars yi ne commando Baye moo gën a koo ñëpp quoi bëgg naa ci yéen kontaan naa ci yéen à tous mes followers bëggoon naa leen jël yéen ñëpp conseil bi c'est bien gis nga optimiste merci bëggoon naa leen jël mais instant yi dafa guddi il est 2h20 et voilà kon yàlla def jàmm ci Sénégal def jàmm ci réew mi defar jàmm gouvernement bii nii dañu organiser élection yi 2027 ci jàmm ak salaam patriotes yi calmez-vous les patriotes dal leen tey leen focussez-vous ci njaay carte yi focussez-vous ci massification ak ci lépp Momo bëgg naa ci yow Mr Momo yow aussi pareillement ak gars yi di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp kontaan naa ci yéen ñi may jox cadeau kër ku abonné ci man dinaa abonné ci yow Khadim Dramé jaajëf merci Sonkis kon yéen ñëpp daal am ngeen jaaraama bëgg naa ci yéen kontaan naa ci yéen bu baax a baax yàlla leen yàlla taxaw yàlla sàmm leen yàlla aar leen fu ngeen mënti nekk ñii dem ci gàmmu dem ci jàmm ñii dem màggal dem ci jàmm ñu si jàmm ci màggalu borom Touba bi sëñ Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ci darajay sëñ Touba ku tedd ki ci weeram képp ku teew ci laaj bi soxla boo mënti am yàlla na ko yàlla saafara ci darajay sëñ Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul képp ku teew ci laaj bi soxla boo fa mënti indi ci darajay sëñ Touba borom daray kaamil yàlla faj soxla yi ki nga xamante ne mooy yaakaaru jaam yi dem ba tuddee boppam Khadimur Rasoul ci darajam ci mbootu siirum ak ci lépp lu mu bind yàlla def jàmm ci réew mi def jàmm ci Sénégal defal leen jàmm defal ñu jàmm ñun aussi def jàmm ci réew mi képp kuy màggal yi ku amul paasu màggal yàlla nga am paasu màggal dem ci jàmm ñib si jàmm yàlla musal ñu cat ak seytaan musal ñu catu bët ak làmmeñ ci mbootu siiru hasbunallahu wa ni'mal wakiilu bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin فاتي ما أقول الخاتم ما سبق ناصر الأخ بالأخ والهادي إلى صراط المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتي ما أقول الخاتم ما سبق ناصر الأخ بالأخ والهادي إلى صراط المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتي ما سبق ناصر الأخ بالأخ والهادي إلى صراط المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتي ولله صلاة الله يخطب دار العزيز سبحان ربك رب العزة عما يصفون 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 والسلام عليكم وسلام الحمد لله رب العالمين yàlla def jàmm ci réew mi def jàmm ci Sénégal defal leen jàmm yéen ñëpp
yàlla musal ñu ci tubbat ak làmmeñ aar ñu ci mbootu siiru xasbunallah wa nimal wakiilu xasbunallah wa nimal wakiilu xasbunallah wa nimal wakiilu xasbunallah wa nimal wakiilu yàlla defal ñu jàmm ak salaam defal leen jàmm ak salaam aar ñu musal ñu cat ak làmmeñ ak seytaane ak musiba ak balaa def jàmm ci réew mi def jàmm ci Sénégal defal leen jàmm yéen ñépp képp ku fi teew ci laay bi soxla ba muti am yàlla na ko borom bi saafara ci darajay rasulillah xéwal yu bëree bëri kon à demain incha allah et merci la famille merci à tout le monde ñu fanaan jàmm ba suba incha allah jaa ngeen jëf.